batay neena tam xarit amna fukki yef ak ñaar yo xamne des na ko ca def ba ci jëk moy wor bisu ba muy bisu fukkeel ba mom lu ca rañu ko la julik bisu tam xarit gën ga neew ñaari rakka da ci gën nak moy nga def ko ñent rakka te rakk bu ne nga jang ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juroom ak jokku bokk taamu nañ bis tam xarit nga jokku ci bokk ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee ak saraxe yoo saraxe ngir yàlla rek mu baax ak lay ay we ak tusngalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut ndek koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim koo xam ne itam xës na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu junni yoon bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññeeku bu baax a baax nga xam ne yii soo ko boolee fukk ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk bisu fukkeel ci tamxarit am na mbir yu bare bare yoo xam ne yàlla dafa def ñu xewe ci bis boobu bu ko sooboon sax ñu xewé ci benen bis waye ci ciobarem dal yi muy bëgg wax ñuy ci bisub tam xarit lañu xewon ci ciobare yalla adama ak hawa ba leen sun borom maye aljana luñ ci bëgg rek waxu sak bam dess genn garab te saytaane nax leen bañu lek ci garab googee ba tax yàlla wàcc leen ci suuf loole ñu def muy lekk ci garab ga teñ aay woon leen ko bis ba leen ko yàlla jéggal daa taseeg muy yow mu Ashura Musa ba ko Firxawna di dab ba ko añ tam séenee dañ ko ne ah daañu nu tab de ne déedéet suñu borom laa àndal te duma wacc suñu borom digal ko mu dóor yetwa ca géej ga mu topp ndigal la dóor yetwa ca géej ga def ay xàll def ay yoon yimut ni fa mi ànd nag moom tollu rek non la yimut yoon ya tollu ñoom ñëpp ñi daldi aw ca yoon yooyee ci biir géej ga daldi jàll mucc Firxawna ñëw nag bëgg aw fa Musa awan ak ay nitam yàlla bàyyi ba Firxawna ak ay gaayam yëpp dugg ba nga xam ne ñëpp dugg nañ kenn jotaguta génn yàlla digalaat géej gi mu def nam defoon di am ndox Firxawna daldi lab mook ay nitam ba tey ne yonent yàlla Xiisa alayhi salaam ci yawmu Ashura bisu tam xarit la gane àdduna Firxawna ba Musa jàllee ak nitam dafa ñëw daldi dugg mook aw nitam naka mu dugg mook aw nitam rek ba ñépp nekk ca biir
yàlla digal géej ga mu def na mu defan ñoom ñëpp ñu lab ba tey loolu kon ci yow mu Ashura la amee woon Yunus yonante bu siiw la daa mere woon ay nitam ci ba mu leen wooyee ñu gàntu mu jekki-jekki génn dem bàyyi leen te amul ndigal ca génn ga ba mu duggee ci gaal nag ba ci biir géej ga mel ne gaal gi dafa nar a suux ñu ne nekkul day ab jaam bu ci nekk buy daw ab sangam te bu ñu tegoo ay bant daañu ko xàmmee naka ñu tegoo bant ya bant ba dal ca Yunus ñoom nag néeg nañ ko jël sànni ci bitti daa mel ne def nañ ko ay yoon xëy na ba ci yoonu ñetteel rek waaye su bant bi génnee dal ci Yunus nag mooy jékki-jékki daldi génnal boppam ca gaal ga sànni boppam ca ndox ma ba Yunus sànnee boppam ca ndox ma nag yàlla yebal aw jën ne ko wannal Yunus waaye nag bu mu rees ci sa biir ndax defalu ma la ko muy ak lekk na nekk ci sa biir noonu rek nga xam ne kon Yunus ma nga ca biir jën wi nekk ci biir ndox mi ba Yunus sàbbaale nag laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba suñ boroom wax jën wa mu yàbbi ko bis boobee ko jën wa yàbbee nag mu génne ca biiru jën wa ba tey bisu tam xarit la woon Yunus bis boobu mu génne ca biiru jën wa ci la ko yàlla jéggale ba tey nga xam ne kon génn nga ca biiru jën wa ak baal ga ko yàlla baal génn ga mu génn te amu ci woon ndigal yépp rek ci benn bis bi la Yuusuf baayam da ko bëggoon lool doomi bàyyi nag loolu naqari leen ñu fexe ba baayam boole ko ñoom ñu dem ci àll ba bañ demee nag amal na sax ñu wax nañ ko rey waaye gannaaw waaye nag ñu mujj far def la tane mooy sànni ko ca kàmb ga te bañ koo rey bañ ko sànnee nag ca kàmb ga am ñu doon tukki jaar fa ne nañ wut ndox ci kàmb googule naka ñu sànni baag ba rek Yuusufa dal cey jàpp ñu génne ko ci bitti naka ko dooy bàyyi yépp daldi ñëw ne leen sunu jaama daroon daw nan leen ko jaay dal koy jaay nag tukkikat yi waaye mu ne nag ba tey bis ba Yuusuf génnee ca kàmb googee ko dooy bàyyi dugalan bisu tam xarit la woon xaritu yàlla bi moo di Ibrahim ku ñu wax Namrood moo digle woon ñu taal sawara woo xam ne dafa yànj ba njanaaw yi koy tiim sax dañuy daanu ndax tàngaay wa mu daal cee dugal Ibrahim sun borom nag wax sawara wa ne ko seddal sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim sawara wa sedd bu yem nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca mu ne loolu nag bis bu mu xew woon ba tey bisub tam xarit la woon Idris ab yonante la yëkkati ko yàlla yëkkati nag am nañu ne da ko yëkkati yóbbu ci asamaan am ñu wax ne sax ba léegi ma ngay dund ak nu yëkkati ga mën a amee daal nee nañu mu ngi amee woon ci bisub tamxarit Xiisa dañ koy wax ruuxullah ruuxu yàlla fekk na ruu yépp ruuxu yàlla waaye nag moom ñàkk ga mu ñàkk baay nga xam ne yàlla digle ñu ëf ruuga ci yaayam rek moom itam yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey yàlla nag tëral ku mel ne Xiisa ñu rey kooka
mu yëkkati nag Xiisa ci boppam yëkkati gam yëkkati Xiisa la wax ne nag ba tey ci bisu tam xarit la amee woon Daawuda alayhi salaam la mu defoon bañ jàppe ko bakkaar digganteem ak boroomam dañu caa wuute am nañu ne daa jekk woon jekk rek xool asamaan te andu caag yéene ndax ku toll ne moom du sañ jekki-jekki rek songu def lu dagan te andu caag yéene ju ko soppi ak jaamu yàlla ñu ne nag lu mel noonu la defoon bañ jàppe ko bakkaar ci ku toll ne moom bam di ko jéggaloo ko tuub ak lu bakkaar bi mën di doon daal moom bis ba ko yàlla jéggal bisub tam xarit la woon ba tey ne kaaba gi ca bu jëkk dañ ko daan wodd ci bisub tam xarit waaye léegi si nag jamono ji ñu toll nguur ga nekk Màkka dañoo sàkk ñoo xam ne ñooy saytu koddaayal kaaba gi at mu ne ñu solal ko koddaay li dafa mel ne léegi daal bu weeru Tabaski teroo balaa xaaj diggante boobu dana ci am bis bañ koy solal koddaay li daañu koy wax sax ci xibaar yi